mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñuy topp ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax di leen ziar di jiital ci ziar bi ak nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké di ñaan suñu borom yàggal ko lool te wéral ko waaye di ziar bu baax Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall di ñaan suñu borom yàggal ko lool te wéral ko di ziar mboolem njabootug Serigne Touba yëpp waaye mboolem njabootug Mame Ibrahima Fall gépp mbokk yi comme ni leen ko waxee woon rek durant weeru koor gi ñu fas yéene ànd ak yéen ndogo yi nga xam ne Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul moo ko digaloon jàmbaaram jooju nga xam ne mooy Mame Ibrahima Fall ngir mu koy toggal ay ndogu mu jóge fi mboolem njaboot gi di ko taxaw ñu taxaw fii nag tey ci péncum Paaleen fii ci kër Serigne Cheikh Fall Mbawar di ñaan suñu borom yàggal ko lool te wéral ko noonu lañ fas yéenee ànd ak yéen nag ci mboolem buntu kër yëpp rek durant weeru koor gi di jeex dinañ fas yéenee dugg ci biir teewlu kàddu yi nga xamante ni moo jóge ci Serigne bi waaye teewlu kàddu yi nga xamante ni tamit ñi ne ci waañ bi ñi ngi koy yëkkati jëmee ko ci liggéey bi nga xamante ni moom la ñuy liggéey xam naa incha allah duñ guddal dañuy dugg ci biir rek léegi won leen liggéey bi génnaat incha allah rabbi àndaat ak ndogu yi ba keroog ñu koy jëbal Serigne bi jërë ngeen jëf. La ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha la ilaha illallah illallah la ilaha illallah. mbokk yi ni leen ko waxee boobu ba léegi ñoo ngi fii ci waañu kër Serigne Cheikh Fall Mbawar kër Serigne Aliou Fall Mbawar ñu taxaw ci soxna yi gis ngeen liggéey bi nga xamante ni moom la ñuy taxaw seen passeef ci liggéey bi soxna Astou Diallo ñu ngi lay nuyu di la siyaar nga jiite waañ bi nan ngeen taxawee liggéey bi ak seen préparation bu weer wi teroo ak bi nga xamante ni tàmbali nañ ndogo yi ak waxtu yi nga xamante ni moom ngeen di xëy si fii ba mën a sontal ndogo yi. waaw asalaamaaleykum maa ngi nuyoo di ziar di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ñaanal suñu sëriñ sëñ Cheikh Fall Mbawar fanam wi doon aw doj yàgg fi lool Fall te ànd ak wér ñu yàgg koo liggéeyal mu yàgg ñoo sant ñu yàgg koo defal ndax ñun amuñu lenn lu sëñ Cheikh Fall Mbawar moom la suñuy sëriñ gëm ñu ànd ak suñu borom kër gëm ko. waaw waa ñu préparation bi moom bu màgg weer wi teroo lañ koy waajal weeru baraxlu bi teroo rek la ñuy waajal koor gi te xam nañu Baye Fall ma amul leen lu dul ndigal. nan ngay nekkee ak ñoom ci waañ bi bu ngeen xëyee ci lan ngeen di nekk ak lan ngeen di njëkk a tàmbalee liggéey bi. bu ñu xëyee suba dañuy génne bagage yi bu ñu xëy see fii dañuy génne bagage yi jëlee ko si kër sëñ benn ko si waañ wi xooli pomme de terre soble génne loo xam ne rek war nañ koo jëfandikoo ñu génne ko di xaar ndigal li bu heure bi jotee ñu taal. ñu gis ne togg mi sëriñ bi dafa wax ne waxuma la sax maanaam barkeelu ci waaye ñam xorom sax nee nañ amu ci. waaw ñam xorom moom sëñ bi dama ko waxee moom lu am la ñam xorom moom amu si moom ndax premier jour bi njëkk a ñëw si la ñuy def suñu qualité ni ñu war a xorom dañ koy natt suñu loxo rek bu ñu nattee suñu loxo premier jour bi mu yekkee mu yemoo ñu xam ne loolu mooy wéy ba weer wi jeex waaw. te maanaam du ëpp du yees. du ëpp du yees de du ëpp du yees. yokk gi nga xamante ni sëriñ bi yokk na ko liggéey bi daaw ak ren loolu yéen ñi nga xam ne yéen na ci waañ bi yéen xam ngeen ko bu baax. waaw xam nañ ko bu baax kay ndax sëñ bi boo yokkoo rek ñu ne dañuy yokk bu sëñ bi toog rek fa la ñuy toog ni mu ko yokkee rek mu bëgg ko ñu bool yi demee ni noonu la ñuy demee. ba léegi mbokk yi ñoo ngi fii ci kër Serigne Cheikh Fall Mbawar ñu toog ak soxna Mame Faty Fall mu jiite soxna yi waaye ñu ci biir kër gi biir kër Serigne Cheikh Fall Mbawar bokk ci njabootu sëriñ bi waaye di ci taxaw taxawaay bu am solo nekkub taalibe tamit ci kër gi waaye ay at a ngi nii ñu di ko fekk di waxtaan ak moom ci lu jëm ci liggéey bi soxna si ñu ngi leen nii di la ziar. waaw delloo ziar bu baax a baax di kontaan ci ñëw gi di ñaan ñu fekkee ko déwén yu bëree bëri barke Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall di tàmbalee bisimilah maanaam di ñaan ñu àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin waaw waañ bi daal moom mooy yokk bi rek ci laa nekk te yokk moom ku yokkuwul rek da ngaa wàññi buñ sañoon lu jëm ci Sëñ Tuubaa lu ne day fees rafet mel nañ ko bëggee loolu nag moo tax ñu nekk ñun ci yokk bi muy waañ bi ci biir kër gi ci xay gi di yokk bi ñun sët yi daal ñoo ko yore mooy waañu yokk bi waa. yokk bi buñ ko bëggoon a xam nan lay ginnaaw buñ toggee xéwal yëpp dafa am beneen côté boo xamante ni dañ ci beraat yeneen xeetu togg
waaw bu ñu doggee ndab yëpp fukki bool yeeg juróom-ñett bàjjen njaxat moo yore ginaar yi ak misi yi mooy suyeer bi su ko defee nañuy defaat yeneen cin yoo xam ne dañu koy def yokk bi di ko yokkaat ci bool yi ba mel ni ñu ko bëggee looloo tax mooy ci yokk bi nekk ci biir kër gi dañoo bëgg bool yi di méngoog jamono di rafet di mel ni ñu ko bëggee ndax Sëñ Tuubaa boo ko yoree la nga gën a bëgg nga ko jox mu defal li nga gën a bëgg. ngeen ànd ak koo xam ne ku ko xam-xam ko ci ak njàmbaar ci yoonu maamam wi wuutu waajuram di doxal ndog yi sëñ Cheikh Fall Mbawar di ko ñaanal baax suñu borom yàggal ko nan ngeen àndee ak sëriñ bi. xanaa di kontaan ci moom bu baax a baax di sant Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra Fall di ñaan nag sama borom guddoolu fanam te wéral ko ndax yoon wi ko bàyyam bàyyee woon ku yokkut da ngaa wàññi te da koo yokk dara booyu ci sas yu booyut ndax moom wéet ak wéet li ko la yemale ànd ci kenn ak bañ ci ànd ak kenn la ci yemale li mu war a def moom dina ko def léegi nag dañoo kontaan sant bu baax ndax moom ko daan def mel moom kese léegi nag daa ñëw ay doomam di ko ci jàppale ay rakkam di ko jàpp doomi rakkam Baye Aliou Fall mu Sëñ Assane ñëpp daal ñëw di jàpp doomam yi nekk ay jàmbaar nekk ay gaynde seeni nag di ñëw seeni xar suyeer yi bu ñëwee ñoom ñëpp ko ne da nga suyeer lu mat ay téeméeri xar sa kër ak i fanweer di ko indi di ko defar ba mu baax di ko jox seen baay kon loolu kontaan dara boo ci nekkee ci na bi ba sa njaboot màgg fekk la ci di la ci jàppale loolu sant yàlla bu wér a wér la di ñaan loolu yàgg lool ta sax ndax da cee wéetoo nekk ci mel moom kese ci nam na bi tey bi mu ci dee nam na bi nag ba ay doomam fekk ko ci nag taxaw ko ci côté yëpp nag doomam yëpp la ko tàmbalee ci maa bi ba ci sëñ dan mi gën a ndaw ñëpp ay gaynde lañ barke Cheikh Ibra Fall ñoom ñëpp ay gaynde lañ dañoo ne taf ko ci côté yëpp lu ñu am def ko ci kenn ku ne jël sa alal ak sa ñaq ak say taal bi def ko ci bëgg suñu baay bi am na ndax ñun lu ñu am rek suñu baay am na moo ñu ko gënal barke Cheikh Ibra. soxna si mën nañoo xam fi ne fan lañ toll fi ne ci xéwal yi. waaw fii la ñuy daanaka ñu ngi bëgg a teggi man maa ngi lakk nii sax wàjji naa ndawal gi ba mu pare maa ngi muusal di lakk daal di waaxu bëgg yóbbu ko Sëñ Tuubaa loolu. ki gën li gën lañ koy jox. waaw ki gën soo amee li nga gën a bëgg da nga koy jox Sëñ Tuubaa mu defal la li nga gën a bëgg ndax ñun leer nañu lii nu am Sëñ Tuubaa ñu ko may sunu njàmbar may ñu ko te Sëñ Abdou Lahad mu baax ma ne woon Sëñ Tuubaa saa boo ko joxee loo man mu defal la loo mënut saa boo ko defalee loo mënut mu defal la jomb te ñun xam nañu lii ñu am nag njomb teg Sëñ Tuubaa la ndax liggéey gi ñu ko liggéeyee suñuy maam moom pënd ba ak poussière ba doo nga ne ci ñun te ñoo ngi sant bu baax nag di kontaan ci Cheikh Ibra suñ ko gisoon giñ naa ci maam Cheikh Fall kenn ku ne lii muy liggéeyal suñuy xol nañ koy fekk fa mu nekk fay ko nag jëfal nañu loo xamante ni ba àdduna tukki mënuñu koo fay barke Cheikh Ibra Fall nag kenn ku ne fa nga ne menn yow kese mën nga faa tëdd say mbir di dox te lépp Cheikh Ibra Fall la kon ñun amuñu fayam luñ goree sunu ñaq wërta feeñ ci moom suñ goree luy tax yoonam wi rafet ci la ñuy xëy ci la ñuy gont suñ goree lépp loo tax ni danañ yëpp ab Baye Fall di ko jaare ci ñun du am ci ñun daal suñ ngor mooy képp ku war na la yebu Baye Fall daal suñ pësteef tax na doo ko yebee Cheikh Ibra di ko jaare ci ñun ndax ñun loolu kese lañ ko deseel ndax lim ñu war a defal nañu ko mooy liggéeyal ñu wan ñu yoon ñu baax teg ñu ci yoon siraatal mustaqiim loolu nag nit ku la ko defal ba nga xam ne fii laa jaar ba yàlla ñax ma di la dëggi dox nag yomb na dox nag ku yaafus ba doxoo ba dem ku la raw yaa ko yóbbu sa bopp. laa ilaaha illallaah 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 Cheikh Modou Fall Fall kenn nga yorunu xel koom kenn nga Fall laa ilaaha illallaah Fall lii lépp Fall lu yawa laa ilaaha illallaah Fall lii lépp Fall lu yawa. mbokk yi comme niñ leen ko waxee woon boobu ba léegi rek ñoo ngi fii ci kër Serigne Cheikh Fall Mbawar ci ñetteelu bis ci weeru koor gi ñi ñaanal baax Serigne Cheikh Fall Mbawar suñu borom yàggal ko loolu te wéral ko ak mboolem njaboot gi ak mboolem taalibe yi ñu toog ak koo xam ne nag jàmbaar la lool ci yoon wi di maam Cheikh Ibrahima Fall Mbawar maam Ibra Fall fas yéene rek waxtaan ak moom tuuti ci taarixu ndog yi ak liggéey bi nga xam ne Serigne Aliou Fall Mbawar yoroon na ko mu jógee fi ki nga xam ne moo ko wutu Serigne Cheikh Fall Mbawar di ko doxal ba léegi di ñaan suñu borom mu gën a yàgg Serigne bi ginnaaw bu ñu la nuyoo ziar la lan lañ mënoon a xam tuuti ci taarixu ndog yi nga xam ne moom ngeen di togg. aouzu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah rabbi israh li sadri wa yassir li amra wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin sayidina wa mawlana muhammadin
wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa xadimihi al muridul akbar maam Cheikh Ibrahima Fall babul muridin wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmin yaqin wa baadu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy déglu ak di ñu seetaan noo ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare te di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi di ñaan sunu boroom nangul nu jëf yi ak koor yi di jiital sunu siyaar Cheikh Mouhamadul Mountakha mi fi nekkal Serigne Touba ak Serigne Moustapha Fall moom sëñ Modou Mbend Fall mi nga xam ne moo toogee jotaayub maam Cheikh Ibrahima Fall babul muridin di siyaar yi itam bu baax sunu buntu ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall ci ëtt bii nuy àddoo muy Serigne Cheikh Fall Mbawor moom sëñ Aliou moom maam Cheikh Ibrahima Fall babul muridin di nuyu itam waa Lamp Fall gépp ak mboolem njaboot yi nga xam ne yëpp it ña nga fa te doon njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall di leen sant itam ci liggéey bu yaatu bu rafet bi nga xam ne waxtu wu ne yéen a ngi koy amal ci ak leeral ak yaatal liggéeyub sëriñ bi di tontu ci kàddu yi rek muy li nga xam ne mooy cosaanu ndogu cosaan li mooy ndigal ndax wax nañu ne bi nga xamee ne sëriñ bi jóge na gànnaar 1907 ñu indi ko Ceyeen Jolof bi mu ñëwee Ceyeen Cheikh Ibrahima Fall boole ak njabootam ci góor ak jigéen jébbal ko ñu féetewoo liggéey bi nga xam ne moo féete woon Ceyeen ba yàlla def sëriñ bi ab liggéeyam mu war ko mottali si njaareem muy Njurbel ci 1912 la fa sëriñ bi ñëw bi mu ñëwee nag ci la joxe ndigalal ndogu ndax murit bu nekk léeg-léeg dana nekk ci ay jëf wala waaju baax ju ne dana ne ci ay jëf yooyu da koy nattal boppam ngir dàkk ci ngërëmal yàlla ak bëgguk sëriñam waaye lii nag dafay doon loo xam ne sëriñ bi moo ko dàkkal Cheikh Ibrahima Fall babul muridin ndax ci 1912 boobu bi nga xamee ne ñëwee na njaareem ci yooyu jamono la bind lettre yónnee ko maam Cheikh Ibrahima Fall Thiès ndax ku ne xam ne 12 Cheikh Ibrahima ngi Thiès ndax 1904 la fa ñëw gannaaw yabaloon na fa sëñ Mbayloo ci 1891 jàpp 1892 waaye nag ma ngi ko fa fekki ci liggéey ba mu ko fa doon yaatalal ci 1904 12 nag la ko sëriñ bi jox ndigal bi mu ñëwee njaareem ci mu togg ndog yi ndigal looloot dafaa yeble bind ab lettre wax ko ne ko dama am gan bëgg ku ma ko séenul teerul ma ko teeralal ma ko te gungeel ma ko mag ñeet xam nga jooju wax ju naqaree dégg la kuy togg luy dab wax ne gan laa am waaye nag sëriñ bi ni mu daan def ci ay xasida ci weeru koor bu ne di tëgg ay xasida yoo xam ne da koy gàttandoo weeru koor kon ganam la goo xam ne moo ko war a ganale moo ko war a gunge moo ko war a dalal loola waraloon mu sante ko noonu maam Cheikh Ibrahima Fall bi nga xamee ne nag lettre boobu ñëw ne Cheikh Ibrahima wax leen ne gan gi Sëriñ Bamba di wax de mooy weeru koor daan ne doom bind leen ndogu ñu bind ko muy del kaaf hazaqir del 4 la keef 20 muy 24 hazaqir di 9 muy 29 yooyu mu leen kat li ñuy xamle mooy weer wi ñaar fukki fan ak juróom-ñeent lay doon mbaa fanweer ana ku ko woor ba koor gi jeex loo cay amee ñu ne ko Fall yiwu yàlla daal lañ ciy séentu ak payam mu ne bu ko yàlla nanguwul nag wala iyaasu billah daal ne man de li ma am ci koor ba weer wi wàcceeg tey ci sallallahu alayhi wa sallam kenn mësu ko ci am ndax li ma ci sëñ Bamba defal mooy weeru koor wu ne defal na ma ko bés bu ne maag ñi ma àndal ñu am weeru yàlla nangu bu dee ñaar fukk ak juróom-ñeent ñu am ñaar fukki weer ak juróom-ñeent bu dee fanweer ñu am fanweeri weer loolu mooy cosaana ndogu loolu amee itam ñu gis ne Cheikh Ibrahima Fall ci pastéefam ba ak pas-pasam ba ni ko sëriñ bi waxee woon ca mag ña ne leen du Ibra Fall damaa defal lu ma leen defalut lu ngeen ma defalut waaye damaa def ni ma yàlla def ndax yéen ñi ku ma ci ne woon awal fii ci bunt bi ngay aw doxi la ma la wax waaye moom bu ma joxoñ noon permis mbaa miir bii ne ko laggal defali ma nangam fa lay tay boppam waaye du wut waneen yoon wu muy jaar loola nag ca la Cheikh Ibrahima Fall def ba mu jotee ndigal rek la mu njëkk a def mooy amuk dogu gu wér ci li sëriñ bi bëgg mu am ko te booba xam nañu ne moyen transport bariwut ci yooyu jamono 1912 bi sëriñ bi nekk njaareem li ëpp woon ci demikaay yi réew mi yi nga xam ne jàppoon nañ ne jàppande na ay saxaar la waaye ay tali bariwul ay waruwaay bariwut wata bariwut waaye ca dogoom nga ak yaatalam nga ak ñawam nga ak xamam nga jamono ci la signé contrat ak semaine de fer bu Thiès société boobu yoroon saxaar ga ci saxaar gu ñu wax régulier ñu di ca teg ndogu yi mu di ko am mu koy indi njaareem nga xool farluk man koo jële ji Thiès farluk yëpp ko ci saxaar farluk indi ko njaareem yenu sikkar ba jëbbal ko sëriñ bi te waxtu wa ko sëriñ bi soxla du jot loolu mooy Pastef loolu mooy pas-pas ñun nag ñu am tawfeexu
di ko togg di ko yanoo ci dëkk bi di ko yóbbu ci biir kër sëñ Touba ci dëkk bi kon loolu Baye Fall yi war nañu gën a góorgóorluwaat war nañu gën a farluwaat xam yan coono la ci Cheikh Ibrahima Fall daan daj ak yan taxawaay ñu gën a yokk sunu pasteef ak sunu ay yitte. bi nga xamee ne Cheikh Ibrahima Fall jóge na fi itam ci 1930 di liggéey boobu yàlla dogal ba 15 jàpp 16 sëriñ bi bind ko lettre ne ko na ko fekk si njaareem mu wéyal liggéey boobu bi sëriñ bi jógee njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp amul benn buntu bu des na ko Cheikh Ibrahima Fall doon defee di ko ni defee ci jamono Cheikh Mouhamadul Moustapha di ko def ci jamono Cheikh Mortala noonu lañ ko defee itam ci mbooleem gaa yu baax yëpp yi nga xam ne ay buntu kër la ci buntu kër maam Cheikh Ibrahima looloo waral ëtt bii ngeen tàbbi si tey muy ëttub Sëñ Aliou Fall Mbawar sëriñ bi amoon ci liggéey bu yaatu boo xam ne daf ko ci daan taxawal ba dëkk bi sax bi ñu demee ba sëriñ bi di fa soog a sanc 54 te miinuñu ko lool borom nañi lañ daan wax sëñ bi ci nañi wala sëriñ bi ci dab yi ci nag yu ñu daan jiital di yóbbu Cheikh Mamadou Fadal wala ay dab yoo xam ne waxtu wu ne danañ gis ñu ko yanoo fii ci penc mi muy Touba Fall di ko jébbali ki fi nekkal Serigne Touba noonu la ko wéyale ci 54 moom itam gannaaw Cheikh Mamor Talla itam di magam ju baax ja mu wéy liggéey boobu ci 54 ba 78 la fi jóge 78 boobu bi mu ci wàccee ci rakkaati gàmm fukki fan ak ñeent ci la Serigne bi wéyal liggéey boobu di ko doxal ba bisum ndogub tey jii nga xam ne ñoo toog di waxtaan ci liggéey boobu nga ñu fekk. ñu gis seen àndandoo ak waa kër Serigne Mor Talla mu mel ne loolu lu yàgg la ci soxna Fatou Diop Saer. waaw xam nga Serigne Mor ak soxna Fatou Diop ak sëñ Aliou ñoo bokk soxna Fatou Diop Saer sëñ Aliou am taxawaay bu rafet boo xam ne ko doon def diggam ak Cheikh Mor ndax bi Serigne Mor toogee 50 ba 54. moom jëfam moo doonoon dajale mboolem loo xam ne jàpp na ne dana doxal liggéeyub sëriñ bi jébal ko ba 54 nag bi nga xam ne sëriñ Mor jóge na fi moom mu wéyal liggéey boobu njabootu Cheikh Mor Talla Gaat di doxeek moom noonu ñu defee seen i ndogu ànd ko ak sëñ Aliou muy sëñ Abdou Assis Fall ak sëñ Sidi mi nga xam ne moo ko jiit bi loolu weesoo itam ci la njaboot gi di def bu nu toggee fii ku fi mag ñu fekki ko ànd ak moom dem. bi sëñ Assis nekkee loolu la sëriñ bi doon doxee ak moom bi yàlla dogalee mu wàcc ab liggéeyam mat ñu wéyal loolu sëñ Abdoulahi Fall muy sëñ Abdou Rokhaya Fall loolu sabab ànd gi muy ànd goo xam ne ànduk bokk la waaye ànd la goo xam ne ànduk bokk pas-pas la. xam naa ci kanam tuuti rek sëñ Maam Ibra dina ànd ak mbooloo mi jébbal sëriñ bi liggéey bi. waaw noo ngi koy wàcc ci bis bu nekk nu ñu koy defee. am ne bu ñu noppee danañ boole dab yi ak tudd yàlla ba jébbal ko Serigne Touba loolu la itam lañ fas yéene di ko wéyal ci fanweeri fan yi nga xam ne yëpp moom la weer wi doon ba ca bisub kori ba muy añub kori jërëjëf. La ilaha illallah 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 la ilaha
إلا الله لا إله إلا الله لا إله لا إله إلا الله لا إله لا إله إلا الله. mbokk yi comme ni ngeen ko gisee ci suba ak léegi gis ngeen fi ñu leen di jaaral yëpp dem nañ fa la nga xamante ni mooy kër Serigne Mor Talla Fall waxtaan ak ki nga xamante ni mooy jiite ndogo yi waaye ki nga xamante ni moo ne ci waañ bi waaye ki nga xamante ni moom la Serigne bi jox kàddu ngir ñu waxtaan ak moom ci lu jëm ci ndogo yi gis ngeen kàddu yi nga xam ne jëm na fa waañ wa dem nañ fa fa la ngeen xamante ni mooy kër Serigne Cheikh Fall Mbawar gis ngeen kàddu yi nga xam ne jug na fa ñoom kër Serigne Cheikh Fall Mbawar ak kër Serigne Mor Talla dañuy benn ndax soxna Fatou Diop Sayer moo jur Serigne Mor Talla waaye soxna Fatou Diop Sayer moo jur ki ñuy wax Serigne Aliou Fall Mbawar loolu moo waral ñoom seeni ndogu ci dañuy andandoo ko fii nga xamante ni mooy résidence ci kër Serigne Touba gis ngeen mbooloo mi waa Daaru Xafoor léegi lañ agsi ak mboolem rek koo xamante ni rek ak Baye Fall nga te tënku ci ndigalul maam Cheikh Ibrahima Fall warteef la ci yow sag weeru koor nga togg ndogu indil ko ki fi nekkal Serigne Touba noonu lañ àndeek waa kër Serigne Mor Talla ak waa kër Serigne Aliou Fall Mbawar ñëw fii ci résidence ngir ñu jébbale seenub liggéey noonu lañ koy toppee durant weeru koor gi di jeex ànd ak yéen ak ci mboolem buntu kër yi dara du leen ci rëcc incha allahu rabbi ñu dem ak Serigne bi bàyyi leen ak sëñ bi asalaamaaleykum wa rahmatullah